waaw foofu tam bëgg naa fee leeral tuuti ci wàllu googu ñoo xam ne jëmm ju yàlla bind ju nekk am na jinne jum la lënkaleel waxuma ay rab de wala ay faru rab jinne maanaam jëmm ju yàlla yatt ju nekk am na jinne jum la lënkaleel jinne jooju man na la yàqal man na la gàllankoor mën na la bañ a gàllankoor sans départ rek moo tax kii fàtte ci wàllu gént mën naa am jinne jooju ko lënkaleel mën naa indi fàtte boobu wala boog mu am jafe-jafe deret ak cerveau ndax yonente bi moom la mu jàngale woon mooy ma minkum illa wa alayhi xarinu ma minkum min ahadin illa wa alayhi xarinuhu min al jinni amul benn jëmm bu yàlla yett lu dul ne boole ne ko lënkale ne ko benn jinne boobu mooy xarin boobu jinne la mais du ay rab du yëkku nit ñi di tekkee bokkul tamit ak jinne yi nga xam ne yàlla da leen di bind ñu nekk yu spécial comme nit ñi sant leen jaam yàlla bokkul loolu tamit dañ koy jaawale illaa wa alayhi xarinuhu min al jinni saxaaba yi ne ko wa iyaaka mu ne wa iyaaya illaa an allaha ahaanani alayhi fa aslama fala yamuru nii illaa bi xayrin mu ne man mii saxaaba yi ne ko yow nag mu ne am naa ko comme man waaye yàlla ma ci dimbali mu jébbalu ci man jàmm rek la mën a def mënut a def leneen keneen ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag yàlla la ci musaw illaa ba nga def sa pexey bopp di muslu di jàng alxuraan wala ya koy faj bam bañ laa yàqal jinne boobu même bu la seytaan di yàqal ci moom lay jaar lépp luy ñëw ci yow bu dee lu lay yàqal ci moom lay jaar bu dee luy defar ci moom lay jaar parce que dafa lënkaloog sa roo loolu kooku tamit mën naa tax nit ki di fàtte mais jinne jooju nag bokkut ak jinne yi yaay di wax ni jinne yi nga xam ne moom la yàlla wax ne maa xalaqtu jinne wal insa illaa liya'buduun ñu nekk ay yeneen ñu nekk beneen peuple yooyu moom nit duñ jaxasoo nit ñi moom bay am ak ñoom benn affaire loolu tamit lu alxuraan sax la xëy na waxtaane du ko moo tax mënuñu caa sori waaye innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu laa tarawnahum la yàlla waxoon moo tax boo demee ci ngirum imam Shafi ak ngirum imam Ahmad ñoom dañoo wax ne képp ku wax ne yaa ngi gis jinne lislaam ji moom mëtatoo ci seeda mbaa nga ciy mat imam ndax dangaa dàq nasul qur'aniya waaw ndax jinne yooyu moom seen doole tollu wut ak doomu aadama seen buur tamit doomu aadama attanu ko moo tax sallallahu alayhi wasallam saa bu masanam rencontre ak jinne yi bu ànd ak saxaaba yi day rëdd aw rëdd ne bu leen ko weesu ku ko weesu ci yéen jinne yi fàdd la waaw léegi nag sama classe gi ñoo doo fii di woote woo ay jinne yu kenn xamul yooyu moom ma neen mbir la jinne tamit ñaar ok waaw ma ñëw nee na hémorroïde bu génn bi moo ko sonal lool sëñ Mor kon nekk ci jinne am na solo ñu taxaw waaw jinne tamit ñaari pàcc lañ mooy jinne yi nga xam ne yëpp dañoo nekk ci biir l'islam ak jinne yi ci nekkul loolu tamit il faut nit ñi bàyyi ko xel jinne yi nekk ci l'islam tamit bokkuñu comme nit ñi rek ñoo moom seen bopp kii dem ci kee dem ci kee dem ci kee nekk fee jinne moom benn bopp la benn bu ciy génn ak topp amut benn kilifa la ñuy am kilifa googu moo leen di wutal ay jawrin bu dee yi nekk ci l'islam laa wax de benn baat la ñuy topp bokkut ak nit ñi nga xam ne kii mën naa doon lee kee doon sëriñ kee dem ci sëriñ bee jinne du loolu jinne moom benn nos la kenn moo leen di jiite kenn kooku day wékku ci borom jamono mooy ku xubbu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ku fi wutu yonent sallallahu alayhi wasallam mu wékku ci yow bu fekkee sa martaba àgg na fa kenn tamit ku leen di jox ndigal baa yooyu du ci am jinne moom benn ndigal lay déglu bu dee ji nekk ci l'islam ndigal amul masha Allah waaw ñoom amul yooyu maanaam nga xam da ngay ñëw ci jinne ji am ci pouvoir di ko def loo déedéet loolu tamit il faut nit ñi bàyyi ko maanaam xam-xam laay wax li ma wax nii du ay kii maanaam loolu dafa baax a leeral daal parce que maanaam ñaar beneen xaaj bi nga xam ne tuubuñu nag nga xam ne ay jinne la ay yéefar lañ ñooñu kenn mun leen a jege ndax seen bur wi benn doomu aadama du bu leen di mën a jege même waliyu sax nitu yàlla dëgg sax boo xeexee ñoom boo tuur ñu defal musiba damaa jël nag sama kaar ko toog fii rek di la saraar di woote woo yooyu moom yeneen la mu door a ñëw nag li ci xam-xam jàngale saxaaba yi bépp ndaje bu mas a am ak jinne yi ànd ak Seydina Abu Hurayra wala ma ànd benn ci saxaaba yi daf leen di rëddal aw rëdd neen képp ku ko weesu jinne yi fàdd la
léegi jinne juy fàddu saxaaba nag te ñu xam ne saxaaba yi nekkuñ n'importe qui saxaaba yi dañoo bari daraja maanaam dañoo àgg ca yàlla maqaam mu nit di woote saxaaba yi làq nañ waaw moo tax sëñ bi ba mu leen di taarixal wax ne wal jabal imsak xama sajara bayna li si da waxoo man fajara is kulluhum xalaa xaqil yaqin ñoom dañu àgg ca xaqul yaqin moo tax xolumaawu xaqiqa yëpp daje ci ne waxuñ ne saxaaba yi waaye fas yi doon war képp tolluwuñu wali yu kaamil yi ba saxaaba yi toll ak ñoom moo tax Seyd Cheikh Ahmad At-Tijaani radiyallahu taala anhu ci bi muy wax ci ngëneelu salaatu ala nabi ba am ñu ko doon déngeet mu dina xamal ne day nett moom day nett rek waaye ne julli ci sens ni mu amee doole waaye bu dee saxaaba yi ñoom seenu dox ak sunu dox ñun nit ñi mi ngi mel ni njanaaw li gën a dàqat naaw ci àdduna ak doxinu sang lañ ci kaw suuf nit ñi mën nañoo dellu ci téere taarix yëpp taarix ibnu Hisham ibnu Ishaq salaay sam bu sa masaan ànd ak saxaaba yi da leen di rëddal aw rëdd ne leen bu leen ko weesu te jinni yi mu daan dajal mooy ñi nekk ci lislaam moo tax foofu même borom xam-xam yi xulamaa yi dañoo werante ñi ndax bi salaay sam demee Taayif doon yóbbu woote bi yàlla bi ndax dañ ko weddoon màkk mu dem boo fa daje ay nijaayam pour wax leen ko ñu dàq ko maanaam tekk ay coono muy ñibbisi bi mu agsee ci yoon bay noppal ci genn ron keru garab la doon julli benn kuréelu junne bu doon tukki romb ko yaa xawma na inna samina qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amana bi qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min al jinni fa qaalu inna samina qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amana bi wala nusrika bi rabbina ahadan kuréel booba borom xam-xam yi ñu ëpp ci ñoom dañoo wax ne salaay salaam ndax booba àggoon na ci martaba mën a janloog ñoom ndax jinne du dafa bari doole dafa am kii tuuti dégere ñu romb salaay salaam muy julli ñu dégg alxuraan ji mi tari ñoom ba ñu delloo ca jinne ya juróom-ñetti koo yu jinne lañu woon ñu dajale ñetti millions yu jinne waar leen xamal leen dañoo dégg alxuraan waaye daje boobu am ci saxaaba yeneen salaay salaam ak jinne yi moom la borom xam-xam yi ndax booba ci boppam ndax salaay salaam àggoon na ci mën a janloog ñoom te loruñu ko loolu werante ci biir borom xam-xam yi waaye ànd ak loolu te moom la yàlla yónni ci jinne yi waaye moom yàlla yónni ci jinne yi su mosaan war a dajeeg ñoom war leen a jox mission wala war leen a wax dara lu jógee ci yàlla du yóbbaale benn saxaaba day ànd ñoom ba ci àll ba mu rëddale awto nee toog leen foofu ma ñëw képp koo xam ne génn nga rëdd wi junne yi fàdd la moo tax boo demee ci faatu njiitul su mu tëddati Saad ibn Ubaada Saad ibn As mu indi aw werante ci digg ndax jinne yee ko rey ak wayeen ci indi yëpp te moom ci ponkali saxaaba yi la bokkoon moo tax jinne yi ne ci lislaam yëpp ñoom benn bopp lañu doon kenn la ñuy jox bopp muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu fi jógee ñëpp fi wuti ginnaawam di yeesal diine ji ñooñu lañuy jox bopp waaye duñ bedd comme nit ñi ma dem jëblu ci kee jëblu ci kee kii ñëw man maa liggéeyloo jël ma déedéet jinne yi benn nos lañ ba leen yàlla bindee ba tey mais boo demee ba ci yonent yàlla Suleymaan sax ba ñuy liggéey jinne yi nit ñi daawuñ leen liggéeyloo Suleymaan képp moo leen di liggéeyloo moo tax ba Suleymaan faatoo toog nañ diir bu yàgg jinne yi xamuñ ne faatu na di continuer seen liggéey bi waaye nit mun leen liggéeyloo moom loolu tamit lu jar a bàyyi xel la parce que xam-xamu diine mooy régler lu bari ci yi nit ñi di def moo tax fuqahaa yi dañoo wax ne képp ku woote woon ne yor na soxna si jinne léegi yow war ngaa indi yow sariya boo ko teg ci ban sariya ngay wax ndax nit xeetu nit rek la mën a takk mënut a takk beneen xeet yàlla mayuloo ngay takk xeetu jinne comme ni na ko ñàkk may nga takk am xar wala aw bëy ndax bu xeet bokkul xeet mooy takkante nit lay takk ci sariya boo takkee jinne war ngaa indi lu waayu ko atte ci ay iddaam ci ngénteem ci céetam ci bu faatoo loolu borom xam ne dañ ca noppi woon bu yàgg mu door a ñëw nag mu door a ñëw nag macha allah maa ngi jégalu waaye dafa am solo lool lii moom dañ ko war a mu door a ñëw ci bu faatoo parce que jinne yi tamit salaay sama kuy jinne yam dajee loon muy naasa wa man sa sharafun wa saasir wa amnu jabir ñooñu booba ay mag lañu fekk nañu dund ba màgget ca jinne yooyu kenn ki ci mujj ki ci faatu ñu xam ko salaay sama nekk na ba jóge fi Seydina Abubakar Siddiq nekk fi ba jóge fi
Seydina Ousmane nekk fi Abdullah ibn Mas'ud jóge woon Koofa doon siyaara ji Madina Munawwara di siyaara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba jub Madina mu gis benn jaan bu dee ci yoon wi ndax jinne fu mu defee jaan rek mooy fu mu demee ba mënul dara bu demee ba jeexal lay sopplu ko jaan. maa ngi jégalu nag ndax lii du kii bi lu ma ci tax a dugg sa laa xamul waaye du li ñuy wax. maay tuub bu baax a baax ndax man daa mel maa ne mu gis benn jaan bu dee ci yoon wi mu wàcc gëléem ji mu waroon mu jël kaala gi mu kaala woon daal koy kaala jaan ji wax ba mu xool mu suul ko ba mu ko suulee bay jug nag la ko benn ngelaw lu am doole rom mu dégg mu naan ko jasaakumullahu an dafatum Aamir ibn Jaabir ñu ngi leen di sant ñi ngi ñaan yàlla fay leen ci suul gi ngeen ñu suul Aamir ibn Jaabir mu xam ne kon kenn ca koy jinne yooyu moo faatu nii. te jinne yooyu ba ñu dajoo saa boo fekk ñu dund ay junni at maanaam natiiru jinne ci boppam moo def contradictoire ak natiiru doomu aadama ndax bu dee li ñuy jàng ci xam-xam mooy jinne diggante fi ko yaayam di ëmbe ba fi mu koy jure fukki at ak ñaar lay diire ci sunu at yi fi mu juddoo ba fi mu fere juróom-ñaar fukki at la 70 ans lay am door a fer moom buy fer am na 70 ans amul benn jinne buy fer te amul 70 ans. baneen ba ca des mooy ndoxum jinne moo gën a tàng diw gu sens kon nag nit naka lay mën a sëy ak jinne kooku beneen affaire la ndoxum jinne fu mu la laal day ñor xomm comme diw gu tàng yi may wax ni borom xam-xam yi noppi woon nañ ci bu yàgg ba teg ko nële waaw loolu daal laa ci mën a tënk comme du waxtaani moom loolu rek laa ci mën a tënk li ci borom xam-xam yi bind kenn xamu nu mu toll ak yeneen. salaamaaleykum sëñ Mor. waaw moo tax Cheikh Mouhidine Ibn Arabi yi danaa wax ne al insu jismun kasfun wal jinnu rooxun latifun kayfa yajtamihaani nit yaram la jëmm danga koy laal làmb di ko daj mu dis gan jinne saaru ruux la gu sew nekkul yaram wooy làmb naka la ñuy daje ñoom ñaar Cheikh Mouhidine Ibn Arabi ak yeneen bu ñu ñëwoon tey ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani wala comme sëñ mag bi Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllu jinne yi nga xam ne jinne nekkul n'importe qui comme ni ko nit ñi bëgg a jàppe nii xeetu jinne yooyu nit ñi amuñ ci ñoom yoon ba di leen jaamoo ba tey dem jinne jot ñooñu mel tamit doomu aadama ne ëpp capacité ci yenn yi moo tax salaasam di tere ne bu kenn lekkee ci ak yax wala ndawal bu mu ci def suuf wala bu mu ko sobee ndax moom la yàlla di woddaat am ñam di ko jox jinne yi jinne yooyu nag laa wax ne bokku na jinne ji yàlla bindaale nit pour muy lënkoog moom loolu moo indi li ñuy dégg ñu naan rawxaan ab pàcc la ci côté ruux baat bi arab la ar ruuxaani rek la woon dañoo fekk baatub ruux nit ki li mu jaamu yàlla ak yoonu mi jaar yëpp lépp lu ko ci digal côté bi koy digal ci côté yàlla moom lañu tudd ar rawxaani lépp loo xam ne côté seytaane mbaa lu ko yàqal ñu tudd ko ar ruuxaani ba tey côté boobu ci côté seytaane lay jaar mooy bu ruugi yàqoo la ca yàqu foofu la seytaane di occupé muy mën a def yu bon yeeg yëpp jinne yi di fa xeet yooyu moo tax fii danaan rawxaan baat bi ar ruuxaaniyatu la mooy baatub arab la ar ruuxaaniyatu mooy lu bàyyikoo ci ruux te ruux nag yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi foofu côté la gudd boo xam ne neexut a wax ci jotaay yi ma tënk ko foofu rek